أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري waxlul xoqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu xaq bu baax junu yëg ak junu yëgut, te di ko bale te ñaan suñu borom mu boole nu ak njëggal bi xurmati nabii sallallahu alayhi wa sallam, te jéggal xeetam wépp. ci fàttalante yi nga xam ne baaxoo nan koo ànd ak yéen saa ba ko suñ borom dogalee, noo ngi sant suñ borom ci delsi gi ak ci kattanal gi, te di ko ñaan mu dolli na ko bu baax. fàttalante tey bi nag noo ngi am yéene mu jëm ci li olof yi wax naan lu def waxu lu ay aaya jàmbat walla lu ay jàmbat jib xew-xew jamono, walla bokk loo xam ne ci jullit yi war nañ koo yittewoo, seen bokki jullit war caa am taxawaay bi ab jullit war a am, te ñu gis ne taxawaay ba des na. ban taxawaay la jullit yi war a am ci taxawaay boobee? loolu mooy lan? ab diine ngi nii waxtaane woon nañu ko ci ginnaaw, ñuy dégg ay dégg-dégg ci réew mi yoo xam ne du déggiinu wu lislaam rafetlu. ay jullit nañu taxawal ab kuréel ngir fanq dégg-dégg yooyee nga xam ne lislaam rafetluwu ko, ñu fexe ba mu bañ a law ci réew mi, bañ a tasaaroo ba yàq suñuy pas-pas. suñ mbokki jullit yooyee taxawoon bañ booloo ba am mbooloo mu dëgër, ñu ngi tuddeewoon seen bopp ànd sàmm jikko yi te yàlla tax. muy taxawaay bu rafet boo xam ne ab jullit mënu ko ñàkk. waaye gis nañ ne bañ booloo di dox dëgg, di wax dëgg, ànd ci dëgg, seen taxawaay boobee am na seen yeneen moroomi jullit yu taxaw tem ngir gàllankoor ko. léegi nag gàllankoor boobu ak taxawaay bu doyadi boobu nga xam ne ñeneen ña ca des ña féete ci geneen wàll ga ñu ngi koy taxawee, ban taxawaay la ci waa réew mi war a am te doon ay jullit? loolu mooy yi lay waxtaan wi. taxawaay bi ci waa réew mi war a am ba ca jiitu mooy bëgg la yàlla ak bëggam, ak bañ la yàlla ak am mbañam. te yàlla lim bëgg lépp wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi it jottali na ba mu jot. al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina. ab liggéey mat na sëkk. yonent boobu nga xam ne nag jottali na ba mu jot, te ñim jottali doon ñi ko yàlla yónni woon ci ñoom, ñi jot ci jotal bi ñëpp ku ci nekk am na taxawaay bu la war, te mooy bàyyi xel li la yonent bi jottali tam jóge ci sunu borom subhanahu wa taala. ba loola ca fekk la ca, loola ca fekk rek na la yàlla jaral. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sunu borom bëggul melo wii ak jëf ji. kon ab jullit amul sañ-sañu bëgg ko, du ci genn anam, du ci melawa, du ci jëf ja. mbooloo moom nga xam ne ñoo boot mbooloo mu bari tuddi seen bopp ànd sàmm jikko yi, yàlla na leen yàlla sàmm. ndax ñu mat a ñaanal lañ. lañuy dox jullit ñi lañ koy doxal, lañuy dox réew mi lañ koy doxal, lañuy dox diine lañ koy doxal. kon jullit ñëpp leen ameel njukkeel, jullit ñëpp leen war a ñaanal,
waaye jullit yépp leen war a bàyyi xel ci seenu bëgg fu ñu ko mën a bëgg ñu fekk leen fa bëgg la leen ko ndax bëgguñu ci liñ gis ak liñ dégg bëgguñu lu dul yàlla bëgg te mooy sàmm suñuy jikko ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale tam doon ci ndigalul yàlla ndax suñu borom bi muy tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tëggu ko ci jëf wala ci ay wax ci jikko la ko tagg jikko jooju mu ko tànnal nag ba tagg ko ci ngir matale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam matale noonu la ko digale aw xeetam ci biir xeer bi nag képp koo xam ne jikko yonente bi doy na la ba nga di ko roy ku jóg ngir sàmmale la sa jikko joojee war nga xam ne kii fu mu ne yow la fa nekkal kon yàlla na yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoo jóg ngir sàmm jikko yi te jikko yi itam ñu toll foo xam ne lu mat sàmm la ndax lu ko mooy dana nasax dana gasax dana nax saay ndax jamono yàqu na yàqu koo xam ne ak mbon tasaaroo koo xam ne iblis ak ñi koy liggéeyal ñëpp geetaru koo xam ne yor alal ju ne gàññ ak moyen yu ne gàññ yoo xam ne ku sàmmul sa jikko ñoom danañ ko sànq réew mi nag fi mu ne ñaari kuréel rek ñoo fi nekk kuréel bu ñu tuddee ànd sàmm jikko yi ak kuréel bu tudd ànd sànq jikko yi ñuy ñaari kuréel yu xaw nuru aw tur te wute ko jullit bi nag fi mu ci war a nekk mooy ci kuréelu ànd sàmm jikko yi ndax jikko yi mooy yi nu yonent bi digal te sàmm loonu ko sallallahu alayhi wa sallam amul benn jullit boo xam ne war ngaa wuuteeg jikko aku mela rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom dong la ñu royloo te moom yonent bi day ñaawlewul woon jikko ne kon yàlla du ko tagg yéeslewu ko woon itam ne kon yàlla du ko tànn kon nun jullit ñi war a ñoo xoolaat suñu bopp xam fi ñuy teg suñu tànk fan yi ci ginnaaw nag kuréel boobu ñu tuddee ànd sàmm jikko yi tëgg nañ benn projet de loi yóbbu ko assemblée ngir bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci turu waa réew mi ñu góorgóorlu ba criminaliser loi borom ñaari tur yi mboolem koo xam ne yaa ngi suivre actualité wala ngay diwlu xibaar yi wala nga yittewoo li xew ci réew mi yëg nga ne waa assemblée dañoo lànk waa lànk googee fu ñu ko teg muy laaj boo xam ne ñoom rek ñoo ci war a tontu te wóor na ma ne buñ ci tontoon it du am lenn lu dëgër luñ mën a layale seen wax ja lu wér tamit lu wér king lu ko mat luñ ni lii tax ñu lànk baaxoon na lool député yi nga xam ne ñu nekk assemblée kenn ku nekk ñoom ñi di la jàngal sa wareef lan la ak sa warteef noo ko war a téye noo ko war a gàddoo sab sañ-sañ fu mu tàmbalee ak fi mu yem nun ñi toog ci biir jumaa ji benn par benn ak waa dëkk bi ak waa région bi ak waa département bi ba ci waa réew mi kenn ku ne ci nun tànn nga ab député ci sa gox bi nga dëkk ne ko demal ci péncum ndawi réew ma nga toogal ma fa di ma waxal li ma bëgg a wax di ma nangu li ma bëgg a nangu ak di ma bañal ginnaaw boo ko gaaralee yow ba mu xamee bi mu wëree ci yow taataan say xalaat diglu la ba nga wax ko sa bëgg-bëgg ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk bala ñu laa fal da nga wër ci sa population bi nga xam ne ñoom ngay xaar ñu far la da nga xam seen bëgg te bëgg waa réew mi dul lenn lu tënku ci dëgg ak ci diine ju rafet te yàlla tax weesuwul loolu bëgg waa réew mi weesuwul ñoom ñëpp ñu ànd tënku ci diine ndax tënku ci diine mooy musal ab julit tënku ci diine mooy sàmm ab julit tënku ci diine mooy may jàmm ab julit lu weesul ñett yooyu na lu wóor na julit lu mu mën a bëgg du ko am kon xam nañ bu baax ñoom ndaw yin doon seeni ndaw luy seenu bëgg te mooy dëgg kon ñoom amuñu sañ-sañ dem ba nga xam ne fa ñu war a jibale dëgg nag ñu defa wedd dëgg mbaa ñu defa wan ginnaaw dëgg loolu bokkul ci seenu cër député bu ko ci def wàcc nga sa wareef wan nga ginnaaw la nga waroon dëgmal war nga it ña la faloon te ku ci yaakaar na it loolu luy naax saay la ëllëg yaa ngi nax sa bopp kenn ku ne ñoom dana ko layoo ëllëg ak sunu borom subhanahu wa taala ndax dañ laa fal nga wor askan wi nga xam ñoo la fal ab jullit kenn amul sañ-sañu jalgati ak xam rawatina muy loo xam ne da koo tënk ci bëgg sunu borom subhanahu wa taala mbaa mu tënk ko ci bañ sunu borom subhanahu wa taala li yàlla bëgg bu ko ab jullit bëggee ba yëkkati kàddoom jox ko nit kooku amul sañ-sañu war ko ca li yàlla bañ it su ko bañee ba yëkkati kàddoom jox ko ba ab jullit yëkkati kàddoom jox ko mbokkum jullitam jullit ba amul sañ-sañu di ko war ca bañ googee kon doon na baax lool ñiy jàngal député yi seen wareef mooy li ñu war a def bala ñu koo defi fa defukaay ba
ndax dana baax loolu ñu xam ko ndax fi ne am na ci yu bari yoo xam ne ñàkk xam dana ko waral nit ki bu xamul li mu war a def rek def yi mën naa juunu. wax naa léegi ne mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre actualité internationale yëg nañ ne waa assemblée dañoo lànk proposition de loi boobu nga xam ne ànd sàmm jikko yi proposé nañ ko député yi te muy lu wér ndax ñoom lu jiitu ñuy àgg foofa liggéey bu yaatu lañ liggéey tàmbalee ko fu sore fa jëkk ci fañ ko tàmbalee mooy biñ booloo ñoom seen biir lañ njëkk waxtaane mooy nu ñuy def ba tënku ci dëgg te yàlla tax foofu la ak maandu mën a yem nu ñuy def ba tënku ci dëgg ci seen biir ay borom xam-xam ñoo fa nekk ay mukallaf yu responsable ñoo fa nekk ba ñu waxtaanee seen biir ñu xam ne nañuy def ba tënku ci dëgg de mooy lii ñu bëgg a liggéey ñu yaatal ci ñëpp ba ñëpp xam ko xam fi ñu jëm fu mu ku nekk joxe ci sa xalaat bàyyiwuñ kilifa ak diine bàyyiwuñ kilifa ak aada bàyyiwuñ citoyen simple bàyyiwuñ politicien daanaka kon boo génnee ñooñu ci réew mi ku des ñëpp a ngi ci biir ku ci nekk diglu nañ sa xalaat taataan li na fi yow boole ko ci seenub liggéey ba étape boobu tënkoo ba ca topp mooy dañ ne ñokket dem ci ñi yilif njaboot yi ba tey ak maandu foofu la mën a yem ndax bu leen neexoon doyloo li nga xam ne mooy lu njëkk li te buñ fa yemoon it mu doy sëkk waaye yemuñu fa dañ caa teg dem ci kilifa yi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi kilifa par kilifa benn xalif général bu ne ci réew mi boo xam ne bàyyi nañ la amul ci ñëpp lañ dem kenn ku ne ci ñoom ñu gaaral la lii seen yitte ak seen yéene kooko diglu leen joxe ci xalaatam te dara génnu ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala lim jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te noonu sunu kilifa ne ca biir kilifa yi bari nañ waaye danoo engagé ndax sunu kilifa daal ne ca biir muy Cheikh Mouhamadul Mountakha bokk na ci ñi nga xam ne ñëw nañu fi moom diisoo moom waxtaan ak moom ba mu jox leen kàddoom waaye yëmu ci jox leen kàddoom daa bind jox leen ñu yóbbaale kese ko ak signature am muy lu wér kon ku jóg taxaw ne ñooña lañ nekk du dëgg mbaa la ñuy wax du dëgg mboolem ku yilif njaboot gi ci biir réew mi weddi nga ko weddi nga kàddoom ak koo mën a doon nag ñaari kuréel rekk fi nekk ànd sàmm jikko yi ngir yàlla ak ànd sànk jikko yi ngir yàlla ñaari ñii doo nga fi ne ñett néew fi du ñeent du juróom ñi ànd di sàmm jikko yi ngir yàlla mooy kuréel boobu nga xam ne moom laa wax léegi fi seenub liggéey tàmbalee ba fi mu toll ndax kenn nit ñoom amee luñ la salaire boo xam ne kuréel bi moo la koy jox par weer dañuy def lépp dañoo waroon teew di ko def ngir yàlla ak téye jikko yi nu sallallahu alayhi wa sallam tànnal tam waroon kenn ku ne ci nun waaye la Sëriñ Saliou waxoon rek nee na woon téeméer boo gis ñett li ñuy gunge kon ñoom la ñuy def réew mépp lañ koy defal jullit ñëpp war a nekk seen ginnaaw dooleel leen loolu la xalif seen réew yi xam moo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk signé proposition de loi bi biñ ñëwee ci yow waxtaanal la ba leeral la ba sa kumpa dañ ci kon luy ndey yi waa assemblée di ko rejeté amuñ ci benn droit lu dul nafiq ak bari tappale ak ñàkk gëm yàlla ànd sàmm jikko yi ngir yàlla mooy benn kuréel bi ñooñ ne ulaika xisbullah ala inna xisballahi humul muflihun ànd sànq jikko yi ngir yàlla nag mooy kuréel bi ci des ulaika xisbu shaytaan ala inna xisba shaytaani humul xaasirun yàlla nañu ci yàlla musal te ala kulli xaal buñ delul ginnaaw foofu dong lañ mën a dugg mënuñu dugg feneen buñ doonoon ay julit yu mat sëkk ay julit duñu rejeté proposition de loi bii nga xam ne ànd sàmm jikko yi proposé na leen ko ndax rejeté ko mooy yonente bi li nga wax du ma ko def du leneen sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a criminalisé loi góor jigéen homosexualité yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a criminalisé kon ñoom bu ñu jàngoon diine balaa ñiy xalaat lii ñoo koy njëkk a dogal waxuma laa ñu di ko xalaat tënk ko ci sart yu leer déggoo ci waa réew mi yëpp ak seeni kilifa yi leen yilif yoonu murit benn kilifa la am du ñaar du ñett genn kilifa la am muy Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg loolu te wér bu sëriñ Muntaxa joxe kàddoom yoonu murit yëpp joxe nañ seen kàddu te sëriñ Muntaxa joxe na kàddoom
ne leen ànd na ma ak yéen ci li ngeen di dox loolu leer na kon murid yëpp ngi ci biir jurut ñëw naan Demba Paate Moussa nangam dangam ay tur jëru ko seen kilifa joxe na kàddoom te kàddu ñi mu yilif ñëpp la joxewaale Tiwaawoon gépp genn kilifa dañu am muy Sëñ Babacar Si Mansour joxe na kàddoom kon joxewaale na waa Tiwaawoon waa Kaolack noonu waa Ñaseen noonu waa Thiénaba noonu waa Layeen fenn fu nekk ci xalifa généraux yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ku ci nekk joxe na kàddoom joxewaale ko ak njabootam kon fan moo des mboolem ñi ni yilif te ñuy dox ci diine tey roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ji rafet ñoom ñëpp joxe nañ seen kàddu ndax seeni njiit a joxe seen kàddu joxewaale ko seenu njaboot kon état bi bu ak maanu nekkoon ci moom du dogal li mu dogal di rejeter proposition de loi bii nga xam ne baaxul ci benn réew yal na yàlla musal ci kuréel boo xam ne seytaane rek kay seen kilifa di leen defloo ko dindiloo te mooy kuréel bii nga xam ne ñoom ñoo rejeter proposition de loi bii yéen jullit ñi nag na ngeen jël seen responsabilité te xam ne amatu leen droit nawloo benn nawle boo xam ne daa wan ginnaaw ndigalu suñu borom ak ku mën a doon doonte aw turam ci turu Yonent bi la bokk kenn atti wut aw meloom wala ay waxam jëfam la ñu atti Sëñ Abdou Lahad nee na woon nit melut na mu waxe na mu jëfe la mel lu nit sell aw tur ak lu mu baax njabar gu mu bokk te ay jëfam wuuteeg jëfi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matu ko amul lenn lu ko mat ci moom ak ku mën a doon laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu doonte kookee seen baay la wala seen ndey la wala seen mag la wala seen rakk la walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruuhin minhu ba aaya ba jeex sallallahu alayhi wa sallam lañ joxoon foofu ne ko amoo sañ-sañu jëflante kenn koo xam ne daa wuuteeg suñu borom ak bëgg te ñii ne dañoo bëgg a dàq sañ-sañu ngóor jigéen ci biir réew mi ñu ne déedéet du ci dal ñooñ ñoo góor jigéen ñooy am man tasabbaha al xawmu fa huwa minhum ku nuru la aw nit rek yaa ngi ñoom a yam ku bokk ci aw nit yaa ngi ñoom a yam waa assemblée nationale ñu mat a waxal lañ doon na baax lool ginnaaw nee nañ ay jullit ñoo ëpp ci biir réew mi ba nañoo falati benn assemblée ñu fexe ba jullit ba majorité ba fa nekk wala ba mboolem député fa war a nekk ñëpp ñu jàngal leen diine ku ca jàng diine ñu soññi la xamal na la lépp looy dogal fii na nga ko dogal ci turu diine bàyyi ci xel bëgg suñu borom ku ko ci jëngatu ñu jàngal la ko nga door falu ndax mat na ko lool metti na nga yëkkati sa kàddu teg ko ci loxol ndaw loo xam ne xamul la mu war a def xamul it nam ko war a defee dem ba àgg fa dogalukaay ba te lu mu dogal loolay wi mu dogalal la fa loo dugalut lu naqari ci xol la te loolu la assemblée def buñ yaakaaree ne nag danañ am luñ bëgg ñi ngi nax seen bopp yàlla gën a woom yilla ak yilla ju nit mën a yaakaar ànd sàmm jikko yi ngir yàlla ak ànd sànq jikko yi ngir yilla teguñu ko fenn furu foofu ña bañ yilla dong lañ teg seen bët muy alal ndax doomu aadama yi nga xam ne ñi ngi ci adduna bi suñu borom da leen a jox ab jay bu baree bari bu diis gan li ñu yor ci alal kenn xam nu mu toll képp ko nangoo séq benn jéego ngir jàppale leen seenu bëgg loo soxla ci alal mën nañ la ko jox ñi dàq proposition de loi bi nag alal jooju dong lañ teg bët te mooy yilla ji te ku ne xam ne ne seen yilla jooju bu jàllee kon suñuy jikko day sànk kon ànd sànk jikko yi ngir yilla rek a fi ne ak ànd sàmm jikko yi ngir yàlla moo na day la Sëñ Abdou Lahad waxoon radiyallahu anhu ab jullit de bu fenee am junni daa ñàkk sago waaye boo waxoon dëgg am ñaari junni kon lu fii ni ñàkk sago boobu ba di ko fen loo ay fen lu mu la mën a may ay caaxaane lu mu la mën a may dëgg mën na laa may fukkam te yàlla du la jéppi dama ne ki jiite assemblée nationale ak ñam àndal bureau assemblée nationale ba récité proposition de loi bii ànd sàmm jikko yi présenté woon proposé woon lañ def teguñu ko fenn laa wax ba ilaa yawmi diin amul fenn fu wér fuñ ko teg fu du ci seen bakkan ak teg seen bët ci yilla ak bëgg lu neex koo xam ne diina ñoru ko képp foofu dama tege teguwul feneen yonent bi moo njëkk criminalisé
loi góor jigéen moo ko njëkk a criminalisé ci turu suñu borom subhanahu wa taala kon lu ci ab julit di yox yaxeeti wala lu mu ci jàmbarate wala lu mu ci xoolate wala lu naan mi ngi foon nekku fi woon du dëgg nekku fi woon ay lay la rek loo xam ne mënu su ko ñàkk teg ci loxoy nit ñi iza raaytum man faala fixla xawmi luut faqtulu lfaaila walmafxula bi loolu di lu la nañ lu ab julit di yox yaxeeti kon suñ réew mi nag kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi aada yi daa bari loo xam ne léeg-léeg bala ñu ko dogal duñ jàngataale mba xam mën naa jur musiba wala déet ñoom daal ci seen pouvoir rek la ñuy sukkandiku jàpp ne lu ñu dogal dara du leen ci fekk kay dara mën na cee xew fi mu ne ndax jullit ñi nga xam ne seen pas-pas mi ngi dund ci ñoom kenn mënul leen a tey jëfe ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama ne ñoom képp mënta taxaw fii tere leen loola ñu ne cell seen cell joojee kooku yaakaar ne dañoo dégg li ma wax moo tax ñu ne cell mën nañ ne cell bañ koo tontu ba noppi fas lañ fas ci seen xol te mooy jëfe ndigalu rasulullah buñ dajeeg fii góor jigéen lakk lu bonam ba mu ñàkk ba kanam du mujj fenn ndax loolu la yonent bi digle lu tax duñ sóoraale yu mel noonu xàmmeewuñ ku dul ñaxtu ak kuñ yar ba léegi waa réew mi xàmmeewuñ loolu état bi xàmmeewuñ ku dul déconné ak kuñ defar xàmmeewuñ ku dul génn wàcc ci mbedd mi ak kuñ tàggat te yooyu ak mat a xàmmee ab jullit mën nga koo tàggat mën nga koo defar mën nga koo yar ba jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom ba tax lu bari doo ko xam ci moom te téewul lépp nekk fas Sëñ Tuubaa ne woon jikko yu ñaaw kenn ñàkk ko waaye ki ñu yar dañ koy buuxal jikko yu ñaaw ba mu sori ñu làqal ko ci barab nga xam ne li ci kanamam lépp lu rafet rek lay jëflante ak boroomam ak ay moroomam kooku nooy xam ne jikkoom ñaaw waaye nag ku ko manee nag neen tegoon na ci ne ku la manee ba yóbbu la fa fee sa jikko yu ñaaw ñu la fañ la làqal sa jikko yu ñaaw ku la manee ba yóbbu la fa mutu koo bañ a wan boo muy dund nag foofu lañ jëm ak waa réew mi te mën naa ñàkk nag te bu àggee nag lu ne mën naa xew moo tax dañoo war a bàyyi xel nit ñi dañoo war a sóor nit ñi ndax foofu waay tege waa réew mi la fa teg te dañoo bëgg nga bàyyi xel seenu bëgg te réew mépp ànd na maase ci bañ ak ngóor jigéen ndax yàllaa ko bañ yonent bi nee na képp ko ngeen teg seen bët muy jëf-jëf yi ñe yonent yàlla lu jamonoonte loon moom na ngeen ko rey te rey ka muy jëf-jëf ja ca moom loolu du wax ju wér izaa raaytum man faala fihla xawmi luut faqtulu lfaaila wal maf'uula bihi ku ngeen gis muy jëf-jëf yi góor jigéen rek rey leen ko rey ka muy jëf-jëf ja ca moom ndax ñoo yem kon kay bay boo na xam nu dolli ci tey ne képp kuy aar ñaar ñooñu nañ ko reyaale ndax ñoo yem te ñii rejeté proposition de loi bi ci ñooñu lañ bokk teguñu ko fenn ku yaakaar ne man ngaa wax lu dul dëgg defit lu dul dëgg melo wu dul dëgg weer dañu teg sab salaire sa loxo nga lekk ko mu rees ci dëgg wóor na leen nekkoo ci dëgg bis bu ne la sërëx ci bàmmeel da nga xam ne la nga nekk woon wuute nag dëgg ab salaire daa war a lew ak fay daa war a lew nit ki lépp lu muy dunde daa war a lew ndax luñ teg sa loxo te muumoo ko soo duggee ci bàmmeel da nga ko fekk bu dee yi fi jàmbur noonu la lay xatale nga bëgg mu génn barab bi te mënut a génn ndax yaa ko fa dugal bu dee loo bëgg a tàggool noonu lay xasawe ci yow yor xet gu naqaree nekkal te kenn du dema tàggale ndax yaa ko fàgg mu jiitu la fa kon waa assemblée liñ def teguñu ko fenn te loolu réew mépp ko war a naqaru aka neexoon ñu xàmmee ki ñu yar bay bàyyi xel ci moom léeg nga dig ñaan waa Tuubaa duñ ñaxtu duñ def nii duñ def naa xàmmewuñ ku dul ñaxtu ak kuñ yar di ko digal ak tere xàmmewuñ ñaar yooyu waroon doon na baax loolu nag ñu xàmmee ko buñ ko xàmmee woon lu bari danañ ko moytu waaye li ñu def tiguñu ko fenn xëy daan ne Sëñ Muntaxa li nga wax mënuñu ko Sëñ Mbay Si Mansour li nga wax mënuñu ko waa Kaolack li ngeen wax mënuñu ko waa Thiénaba li ngeen wax duñ ko def yéen waa Laayeen li ngeen wax tegu leen ko fenn mboolem kaddu xalif généraux yëpp ñu dajji ko sànni fële kon léegi lu ñuy joxati ban cër lañ ñu cëralati ban cër lañ cëral kilifa diine yi te moo ne day saa buñ jàqee taal seen i karkat far rek fu ñu jëm fa fu ñu ne fa jalañ di fen ba jàmm am
di fen ak tappale ba bu kilifa yi diine yëkkatiwul seen kàddu dal du am mukk saa buñ jaaxlee ci kilifa diine yooyu la ñuy daw jëm te bu kilifa yooyu yëkkati seen kàddu wala ñu bind wala ñu wax wala ñu junj ñu jël kàddu ko sànni fa la def leneen neex mu tege fan. dama ne ñi jiite réew mi bàyyiwun xel waa réew mi ñoruñu leen te assemblée lu mu def nag réeroowut ak réeroowu ci ak njiitu réew mi ndax la Macky Sall bëgg dong nga fay jàll lam bañ kenn du fa gis luwaa bu ngeen digg ñu ne jàll na fa diglu nañ ci xalaatam ba xam ci bëggam ñu dàkk bëgg ga luwaa bu ngeen digg ñu ne bloqué nañ ko fa diglu nañ ci xalaatam ba xam fu ci ak bëggam ne ñu dàkk ci ak bëggam kenn ca ñoom yebul Macky Sall mbaa nga miin ko bay def lu ko neexut wala ngay bàyyi la ko naqari ñoom ñëpp nag laa wax dala ko ci njiit la ak bureau ba ak ñëpp a ci yem ku ci nekk la ngay def yaa ngi bàyyi xel yaa ngi bàyyi xel bëggu Macky Sall am na ci ñoo xam sax dañ naan man député Macky Sall laa fàtte ne cib gox nga jógee cib gox nga tàlloo leen seen loxo ne leen luy seen kàddu ñun ne lii ngeen leen danaa leen ko yóbbul ci pénc ma bu ñuy wax ma feeñal ko ci bu ñuy jëf ma feeñal ko ci fàtte ñooña ne diw laa àndal léegi lu mu wax la laa wax lu mu ko waxuma ko waa assemblée nationale li ñu def teguñu ko fenn te na ko jullit ñëpp xam teguñu ko fenn tegul fenn furu ci ak yabel te lu leen ci fekk nag nañ xam ne ñooy responsable te lu ne mën naa xew nag ñi ni dégg ñuy àddu ñoo gën a néew ñin dégg ñin déggul ñin dégg ñuy àddu di yëkkat seen kàddu ñoo gën a néew fuuf ñi xam li xew mën a yëngu mën a yëngal mën a faj mën a def mën a dindi te kenn déggu leen te nag duñ ña tekk ñooñu faaw ñu réagir ndax lii daa tegul fenn tegewul fenn laa wax waaye nañ xam ne man de nawlootuma ci kenn ci ñoom bureau boobu nga xam ne ñoo def réunion te membre bureau bi yëpp teewuñu ñu ànd rejeté proposition de loi bi war nañoo góorgóorlu noonu julli ñi fexe ba xam ñëpp député bu ci bokkoon ñu fexe ba xam la ku ci nekk ñu xam lan moo ci nekkoon sa position ñu fexe ba am même position boobu ci yow bu dee ku mat a nawloo ñu nawloo la bu dee ku mat a wan ginnaaw ñu wan la ginnaaw ndax jërëtoo ko laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum lu wér la fa seen borom wax amul kenn ci ñun ko xam ne amate nga sañ-sañu lu toll ne ak bëgg wala cofee la nga di ko réserver ñooñu nga xam ne dañoo wan ginnaaw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ne fu ngeen gis góor jigéen mbaa kuy def jëfi góor jigéen laa wax na ngeen ko ray ka muy jëf-jëf ci moom kenn mën noo tey jëfi ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak koo mën a doon ak foo mën a bokk koo mën a yaakaar koo mën a bàyyi xel ak koo mën a daba ak bëggam ak loo mën a séntu ci moom yàlla nu gënal wa ridwanun min allahi akbar zalika huwa alfawz alasim bàyyiwuñ ci xel kenn soruñu ci kenn loolu na leer nun jullit ñi nag war nañu am fayda fexe ba góorgóorlu fexe ba bokk ci ulaika xisbullah ala inna xisballahi hum muflihun te wattandikoo bokk ci ulaika xisbu shaytan ala inna xisba shaytaan humul xaasirun ku perte ëllëg la la perte loo yaa ko defoon ci kaw suuf waaye ku texe ëllëg it la la texeloo yaa ko fàggu woon ci kaw suuf fàggu texe gën fuuf fàggu perte yal na yàlla musal ci perte tey musal nu ci ëllëg saxal nu ci bëggu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey ak ëllëg barke Cheikh Khadim looloo fi indi woon sëriñ bi mag ñu baax ñëpp loolu